salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñun mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax te di leen baalu àq bu baax di leen baalu àq di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal defal yërmaandem ak ngërëmam sax dàkk ci baat ci zahir barkeb sëriñ bi. xam naa di ñëw ci tomb boo xamante ni nag mel na ne xew-xew la boo xamante ni mu ngi xew fii ci Gàmbi ci imam boo xamante ni am na lu mu yëkkati woon ay kàddu ci xutba jumaa wax ko ci sëriñ bi ak ci màggalu Tuuba ñun sax xëy na bëgguñ ci woon a wax ndax damaa gisoon ne wax dëgg moom am na ñoo xam daanaka may leen wax sax ak ñu bëree bëri daanaka buñ ci waxutoon sax xëy na du am bës nii waaye wax gi sax am na solo ci njëlbeen ga waaye nag dafa mujj jël benn tournage boo xamante ni moom day ëppi loxo daal ndax moom bi mu waxee li mu wax ay mbokk ñoo xam ay murid lañ nekk ca Gàmbi jël ci ay matuwaay def ca lañ war a def njëlbeen gi moom yaakaar naa ne foofu moom bu fa yemoon yaakaar naa ne xëy na moom mën naa am dootu ko defaat waaye nag ci fan yi nii yaakaar naa ne commencé démb ba ci tey gi gis nañ nag maanaam woo guñ ko woo moom ngir moom imaam boobu mu dem wuyu ji police mbokkam yi nga xam ne wahaabi yoona yi ñu ku nekk rek am fu nekk nga jóge fa rek ñëw ne léegi dañ koy soutenir ndax bëgguñu ay murit ñëw fii di bu naxataal sunu mbokk su ko defee nag nga xam mbooloo ma bari woon na lool ndax ku nekk ku nekk maanaam fu nekk rek waaye jógee na fa ñëw léegi nag problème bi foofu mooy moom imaam boobu noonu dañ koy wax ab imaam moom léegi njuumte lam defoon léegi fi ne day gën a am fit fi mu toll nii ndax léegi bu xoolee gis mbooloo mi ko topp nii di ko soutenir léegi day gën a am fit ci def li muy def fi mu toll nii ak wax li muy wax loolu nag mooy jikkoy wahaabiya ñoom gis nga fekk aw mbir ñu taal ko xamb ko suppi ko ay ñoom defuñ ko muy dara ndax fi mu toll nii rek am na murid yoo xamante ni seenu place lañ nekk teg fay xasida ñu attaqué leen dóor leen ay xeer te loolu ñu ko def mooy ñoom wahaabi yoon yi nga xam ñooy soutenir imaam boobu noonu nga xamante ni aw ay la ñu xool tuuti rek ñu prox ndollu fa jaar fa taal fa aw ay woo xamante ni al adaawata wal bagdaa ila yawmil xiyaama noonoo lay jur ba ëllëg yawmil xiyaama noonoo la ñuy jeq ci diggante nit ñi nit def na tooñ na wax nañ ko ba mu jéggulu ba nangoo jéggulu waaye ñoom nag ñu tourné mbir mi jëlal ko beneen angle boo xam ne léegi dañ koy ñëw di ko wan ne ñu ngi lay soutenir ñu ngi lay dooleel ngir mu gën a am fit ngir mu gën a mën a wax lam daan wax nga xam léegi fi mu toll nii léegi dootul gisati njuumteem waaye léegi day gën a am fit ci moom li muy def fi mu toll nii léegi nag loolu mooy jikko wahaabi moo tax toujours nit ñi ñii ñuy gis ci internet yi wahaabi yu ne yi ngi gis nit ñi dañ leen war a xam seeni pas-pas te xam ne bépp dëkk boo xamante ni ndax li nga gis nii rek fii ci Gàmbi rek maanaam fi ne moo lay xamal ne tey gis nga fi ne bu ñu amoon doole dëkk bu mu mën a doon benn wahaabi bu fa nekk wax fa dara wala naka sul noona ñu am doole ci dëkk boobu noonu la ñuy jugee faj ko ci seeni loxo maanaam buñ mënee sax jël ngàndaay jëflante ko waa dëkk ba dañ koy def fépp fuñ nekk nag foo xamante ni amuñu li nga xamante ni moom mooy kàddu amuñu doole danañuy maslaax waaye nag saa boo xamante ni am nañ doole ci dëkk dootuñ maslaax kenn lépp rek jàpp nañ ne jaasi doon koy lijjanti fi mu toll nii loolu moom du lu kenn di misaal kenn wala mu koy won ku am ay bët di nga ko gis ndax boo demee ci dëkk yi nga xam mooy dëkk Afrique yi maanaam gis nga Nigeria bi ñu fi duggee nañ ko def Burkina Faso Mali yëpp gis nga niñ leen def Sénégal gi nag nañ xam ne ñu ngi toog ci xottu gerte depuis ay at maanaam terroristes yi wahaabi yu nii ñu ngi bëgg a dugg mais xamaguñ fu ñuy jaar ñu ngi nag jiima taal rek almet gi moom ñu ngi koy kos di taal ñu ngi kos rek di taal Sénégal yi ne tekk rek mel ni yëguñu lu xew buñ ñëwee woon lam njàngum alxuraan wala di la woon nosibaat
baat bu nos di la won ne maanaam mu ngi nii ñoom dañoo xam alxuraan ak sunna la ñuy dund mais alxuraan ak sunna goo xamante ni amut ak maanu xas sa mbokki jullit wax lu bon wax lu ñaaw loolu fan la ko yàlla diglee loolu fan la ko suñ borom diglee moo tax képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi booy jël sa doom di ko dugal ci daara na nga xam daara ji nga koy dugal saa boo xamante ni nag jël nga sa doom dugal ko ci daara wahaabi yu ne yi bis dina ñëw nga rëcc ko waaw bis dina ñëw nga rëcc ko waaw ndax ñoom li ñuy jàngale du diine du lislaam du dara maanaam ak noonoo la ñuy jeqi loolu nag yonente bi waxoon na ko ne bisañ ci bis yi danañ dem mujjug jamono dana am nit ñoo xam danañ feeñ ñoo xamante ni yonente bi daa joxe woon sax seeni melokaan waxoon saxaaba yi sax ne leen foo leen fekk dañuy guddal ay sikki bintoon nii joxe description bu leer naññ melal leen bañ xam leen daal ne ñooñu képp koo xamante ni dajante naa ak ñoom ci jamono na nga leen faat daal di wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di man de su ma dajante woon ak ñoom jamono daa lay faat ndax dana yàq ci diine ji loo xamante ni wànq sax du ko yàq ci ak gerte waaw da ngay xool fi mu toll nii maanaam dëkk boo xamante ni lu mel ne Sénégal nga xamante ni surtout tarixa yi nga xamante ni maanaam daf leen a gêné nga xamante ni li fekk jëliwuñ fi tarixa yi rek jàpp nañ ne maanaam mënuguñoo am liñ bëgg léegi nag yow mi nga xamante ni da nga ne xulli say bët rek di leen xool wala nga jàpp ne alquran yi ñuy wax wala xadis yi ñuy wax ñoom dañ ko gëm déedéet waaw loolu fiir la rek waaye agenda bi dëgg ci biir ñoom xam nañ li ñuy doxal te mooy fexe ba tourner yàq diine ji fexe ba nga xamante ni maanaam nit ñi l'islam moom dañ ko yàq moom loolu du luñ leen di waxal du luñ leen di tuumaal ki nga xamante ni moo demee ci Angleterre gii ci histoire am na koo xamante ni ñoom ñoo ko yónni woon nga xamante ni kooko sax bokk na ci ki nga xam moo influencé Muhammad ibn Abdul Wahhab ba mu taxawal yoonam yi nga xamante ni mooy wahhabiya fi mu toll nii nga xam kooku doxam lépp mooy nu muy fexee ba yàq lislaam ak ban yoon lañ ko mën a jaaree loolu mu ngi ci internet bi képp koo xamante ni bëgg na bu demee tourné bu demee tàppe ko gis ko lire ko xam leen ne maanaam diine lislaam dafa ànd ak maanute ànd ak yërmande ànd ak lépp loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na la ko yow kay bu fekkee da nga ne da ngay daxaw da ngay woote waaye léegi yow nooy fekkee koo xamante ni moom day tudd baati lislaam yi bu dee jàng alquran dox ko bu dee gëm yonent bi moo la ko gën a gëm bu dee gëm yàlla moo la ko gën a gëm nga ne da nga koy daaw da nga koy woo ci lislaam mooy kooku considéré wu la ne yow ab jullit nga waaye nag dañoo amul doole saa suñ amee doole nag danañ la won seen yéene ci beneen anam te su boobaa loxo dina jëm gémmiñ nit dina matt baaraam jooy te du gis ko fompal ay rongañam wallahi lazim lii ñuy wax du ay caaxaan xool leen dëkk yi nga xam fa la am xool leen rek dëkk yi nga xam fa la am képp ku bokkut ak ñoom pas-pas képp koo xamante ni bokkut ak ñoom ngëm-ngëm xamal ne yow sa deret moom ñàkk am doole doo nga tax maanaam ñu jëflante ko yow kon booy jël sa doom di ko dugal ci daara ngir muy jàng xoola daara ji nga koy dugal jëlal sa doom nga jox ko koo xamante ni dafay ab suufi ci yoonu tasawuf ci la nekk gëm na yàlla gëm na yonante bi gëm na Serigne Touba gëm na mboolem gaa yu baax yi jullit liñ ab suufi moom ngay fekk muy koo xamante ni du weddi kenn day gëm yàlla gëm yonante bi gëm mboolem ñi nga xamante ni mooy anbiya yi awliya yi gëm mboolem gaa yu baax yi tariixa yëpp amul kenn kum ciy weddi mazhab yi ñeenti mazahib yëpp daf leen di nangul ñëpp daf leen nangul du weddi kenn imam Malik sax yoonam dafa nangu sax nga dem fekk koo xam te beneen tariixa la Saafi la
wala Hanbaliya maanaam mu jiite julli sax nangu na ko fi mu toll nii mooy que ne ñoom si seen jëmmi bopp wuute gi ñuy wuute loolu yërmande la ñoom comprendre nañ loolu waaw nga xamante ni wuute gi ñu wuute taxul imam Malik jàppe ne Saafi'i nekkul ci yoon Saafi'i taxul mu wuute gu mu wuuteeg imam Malik maanaam taxul mu jàppe ko ne maanaam imam Malik nekkul ci yoon ku ci nekk dafa nangul sa morom bal sax li fi nekk bal sax maanaam ñoom dañoo dem ba nga xam ne dañuy wax ne imam Malik day wax ne boo demee tasante ko imam Saafi'i la ci masab imam Saafi'i la nekk sañ nga laa jiite ak julli nga topp ci gannaaw loolu mooy l'islam dafa yaatu xatut maanaam laa taxalu fii diinikum waaw maanaam bul jël diini ji teengal ko rek ba mel ne yow fi mu toll nii saw gisin képp mooy aw yoon ku gisewul noonu rek nekkul ci yoon ma di leen ko wax képp koo xamante ni jël nga sa doom dugal ko ci maanaam daaray wahabi yu ne yii ngir na xëy na dañ laa gunni ci xam-xam wala dañ laa gunni ci alquran ji ñuy jàng wala maanaam loolu yonte waxoon nañ ko jamono dana ñëw dana am ñoo xamante ni alquran ji boo jàngandoo ñu alquran ñu dàq la koo jàng bu dee julli maanaam ñoom nañ koy defee maanaam ak xeet yi ñuy def ci islam yëpp loo ci defal nag ñoom rek da ngay gis ne ñoom ñoo la ko dàq waaye nee na loolu ñuy def lépp eggu leen fii ci seen baat yi gëmuñu ko am na ci ñoom nag ay kàkkataar lañu doon yoo xamante ni maanaam fi mu toll nii ku ci ne dañ lay dikkee fi sa xel toll maanaam nekkul ne maanaam fi ne ku nekk liñ lay li nga xamante ni moo toll sama xel yow loolu lañ lay won nga jàpp ne xam nga lépp waaw nga jàpp ne xam nga lépp fekk déedéet xamoo lépp fi mu toll nii waaw nga xamante ni léegi fi mu toll nii yow doo am lu dul rek jékki-jékki rek gis sa doom mu yore benn pas-pas boo xam ne xamoo lu mu doon koo tudd mën na koo wax lu bon koo tudd mën na koo saaga luy tee nag nga jël sa doom nga yóbbu ko ci mutasawwifoon yi ñu defal ko lislaam ju xamante ni lislaam ju sell lay doon nangul ñëpp bëgg ñëpp du tàqale kenn waaw mutasawwifoon mooy ko xamante ni moom ñëpp la bëggandoo bañul kenn waaye wahaabi yoon moom ku bokkul ci moom bëggul loolu du lislaam képp koo xam ne da ngaa jàng lislaam ne lislaam nga jàng ba pare sa xol bii dara nekku ci lu dul iñaan dara nekku ci lu dul bañ nit ñi dara nekku ci lu dul maanaam yóbbu nit ñi sawara dara nekku ci lu dul maanaam loo gis rek jàpp nga ni jeesee ko lijjanti yow jàngoo lislaam dañ laa jàngal lu ñuy wax lislaam te fekku nekkul lislaam waaw moo tax nit ñi nañ bàyyi xel xam ne gis nga ñoom li ñuy togg di ko def ci suuf lañ koy def bis buy sotti nag da ngay xëy rek gis ne maanaam mu ngi noonu gis nga fépp fuñ mën a taal bomb wala ñu mën faa def leneen dañ ko fay def ñaata sénégalais nga gis ñoo xam dañoo dem ba soppi seen bopp bii ñu dem génne dañuy jihaari dugg ci ay dëkk dem taal seen bopp am na ñu fi doon tudd ay jamono ñu xam ci daayis gi dañ dem àndoon ci kon nit maanaam xam nga diine boo xamante ni àndut ak yaruti àndut ak maanu àndut ak ragal yàlla loolu amul njariñ ndax bu fekkee ne alxuraan képp wala xam-xam yéefar yi gëmuñ yàlla dañuy jàng alxuraan ba ne kekk dañuy jàng xam-xam ba ne kekk ngir débat ak yow loo leen wax nag muy hadiisoo muy alxuraanoo mën nañ la ko indil mais léegi anam lu mu leen jariñ yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran kon nit ñi nañ yeewu te xam ne li ñuy wax nii xam nga fekk diine joo xamante ni yow lu jiitu maanaam saxaaba yi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ba ni mu fiy jógee jullit ñi mosuñoo am problème ci wax ay affaire maanaam loo def ñee la biddaa la loo def ñee la biddaa la loo def ñee la biddaa la même Ibnu Taymiyya moom nga xamante ni moom mooy seen sëriñ moom dafa saxal ne biddaa bu rafet am na biddaa bu rafet am na xaajale ko sax wax ne biddaa ay façon la am waaye léegi yow nga jël ne lépp loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko rek biddaa la ko def nga biddaa waaw te yow bu fekkee ne yow yonent bi nga bëgg sallallahu alayhi wasallam nga bëgg te buñ nee ñun dañuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne ñu déet xaraam biddaa
bu Serigne Touba wootee na santal leen ma yàlla ngeen tourné baat bi wax ne màggal kan moo wax ne Serigne bi daa woote ne na ngeen ma màggal loolu Serigne Touba musta woote na ngeen ma màggal Serigne Touba li mu woote kaay leen santal ma yàlla te loolu doo ko dindi ci alquran ndax mu ngi ci biir alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu loolu alquran gu leer la ana lan mooy li gën a nekk yërmande ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kay wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon buñ dajee ñun di sant yàlla di bég ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon xanaa loolu kenn duñu ko aaye xanaa yow sax boo amee soxna da nga dem jël bis boo xam ne da ngay def ciital ngir bég ci ngir teral ko te loolu sax rek mbirum àdduna la waaye li nga xamante ne ñun moom lañu am te muy li gën a foot ñun gën a gànjaru ñun muy bëgg giñ bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko ndamoo nag fekkuñu ko jamono de waaye dañ ko bëgg ba jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ne man day sama gaa yooyu maanaam nga xamante ni nga xam ne ñoom dañuy ñëw sama ginnaaw nga xamante ni ñoom dañ may dégg rek waaye mosuñu maa gis waaye dañ may bëgg lool ba duñ ma gëmee waaw nga xamante ni dañu ci daal leen tudd di leen tudd lu bari waaw kon ñun buñ ñëwee di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngeen ñu gëmoo leen yàlla gëmu nekkoo leen ci lislaam léegi yow ban lislaam ngeen ñu indi tax nañ sax ñoom seen idéologie bi ñor dem na ba nga xamante ni lislaam ji fintoon ñu bari dañ koo ragal képp koo ci xool ci ñoom leeru yàlla sax daanaka doo ko gis ci ñoom nii leeru yàlla sax doo ko gis ci ñoom ku la ci gën a lëndëm nga ne kii ndax dara nit yàlla yi nekk di ci wax ku baax koo wax ñu ne yéefar la ku baax koo wax ñu jaar fu ñaaw nit ki nga xamante ni te mboolem sufiyanke yi nga xam ne ñoom la ñuy xas di leen wax lu bon li sufiyanke yi defal yàlla ci lislaam liggéeyal ko yàlla ci lislaam amul benn wahaabi yoon boo xam liggéeyal na yàlla loolu ci kaw suuf tudd leen ko nag amuñu de ñun wahaabi ñun mutasawwifiina yi sunu loolu bariwul de waaye luñ am mën nañ koo jox yàlla ak yonenteem toog waaye ñoom day bu fekkee ne ñoom dañoo wax ne suñu dëkk yi nga xamante ni mooy Sénégal amul maanaam Sénégal dama lay xam ne la ni mu fonkee diine ab Sénégal ni mu fonkee diine nangu cee sonn nangu cee def lépp fekku ci keneen naar yi fii ñu toll maanaam diine moom aw kii rek fa des aw xobo fa des fi ñu toll nii lépp lu bon loo xamante ni ñoom mën nañ ko yëkkati wax ko ci dëkkub sàngam wala nangam boo demee màkk gii fekk ko kon kay loolu moom lu bon kay lu bon la rek foo dem fekk ko waaye na ngeen xam ne gis nga ñoom li ñuy liggéey ci suuf lañ koy liggéey bis buñ demee nag ba natt seen doole ba xam ne am nañ doole ku leen dóor ñu fayu bis bu boobaa kenn dootul dégg kenn dootul dégg waaye nit ñi daal boo toogee ne xaalallahu xaar rasulullahi nangam wax ay baat prononcé ko ay arab mooy lan maanaam yow arab aw langue dong la arab daa tax nga nit ki daal boo xëy arab daal jàpp nañ ne daal wala nga dégg arab rek wax ko rek ñu ne borom xam-xam la nga gis ko xam fee lay toog ñaari xaddis lay jàng commencé làkk la ay yaan yi bu wax rek baat bu mu dugal rek wax ci yaan yi yaa ngi dégg nga jàpp ne kii daal borom xam-xam la boo xam ne daal lu mu wax dañ ko war a diglu déedéet gis nga jamono jii ñu toll di jamonoy réseaux sociaux képp koo xamante ni amoo sayq amoo koo xam da nga faa jébbal sa topp ko di nga dugg ci musiba waaw ndax ñoom dañ ko fees dell boo demee ci internet bi sax booy laaj fi na masalab diine sax boo ko bindee ci internet bi paas yi ngay dajanteel yëpp ñoom la dañ koy financé nga xam seeni fataawaa ngay gis ñoom waaw ñuy wax rek luñ wax ñee la biddaa luñ wax ñee la biddaa te ñoom bu ñu leen toppoon ci logique bi nga xamante ci lañ demee mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxut ba def ko rek loolu koo def nga biddaa kon jëmmi wax ne jëmmi kàddu googu wax ko rek loolu biddaa la fi mu toll nii waaw loolu rek wax ko rek biddaa la waaw yonent ba mu fi nekkee sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi ñu daan def loo xamante ni digalu leen ko waxu leen ko te da koy nangu bi mu fi jógee noonu jamono taabi'iin yi noonu jamono xulafaa raasidiin noonu jamono taabi'iin noonu ba ci Ibnu Taymiyya sax moom sos na ci diine loo xamante ni ndax yéen da ngeen wax ne biddaa moom mooy
xam nga maanaam nit ñu baax ñi dawuñ am benn problème ci sos jaamu yàlla goo xamante ni dañ koy def ngir jaamoo ko sunu borom subhaanahu wa taala lu dul ne lépp loo xam daal gis nañ mën nañ koo def te suñ ko am delloo ci alquran mu am fa cosaan suñ ko delloo ci xadis mu am fa cosaan nit ñi mosuñu am problème ci loolu lu dul ne xëy na ab nasu texte bu leer nañ ñi dafa wàcc aaya ne bu leen def nangam wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne bu leen def nangam loolu dong mooy tee bañ koo def mais Ibnu Taymiya ci boppam moom ci jëmbam def na loo xamante ni nasu ab texte xadis dafa ñëw aaya ko te teewul saxal na ko def na ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jamonoom prix yi nga xam moom lañ tegoon ci marché bi doon ko jaayee yooyu biñ ñëwee ne ko prix yi dafa seer dañoo bëgg nga wàññil ñu ko tegal ñu prix yi boo xam ne danañ ko mën di ko ci marché bi ñu mën ko appliquer marché bi muy dox ci marché bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañeen déedéet man day maa ngi ragal ëllëg yowmal xiyaam ma dajeeg sama borom am kenn ku may toppee xàq joo xam ne ci alalam wala ci deretam mais Ibnu Taymiya loolu ci jamonoom biñ ñëwee ñu wax ko lu mel noonu Ibnu Taymiya ci boppam dafa tegal leen prix ci marché bi te loolu yonent bi daf ko aaye woon xanaa loolu sax moo gën a doy waar moo gën a yéeme loo xamante ne yonent bi daf ko aaye yow nga ñëw def ko loolu sos la ci diine teewul yow mën nga jéggal sa bopp mën nga baal sa bopp mais nag keneen koo xamante ne bu defee dara ñu leen déedéet kon loolu du diine dama ne gis nga sos ci diine sa alquran daf koo nangu waaw daf koo nangu aay bu leer naññ ci alquran boo xamante ni daf koy nangu waaw kon nit ñi nañ bàyyi xel xam ne ñii nii gis nga ay kàkkatar lañ fépp fuñ nekk dañ koy mbubboo bis buñ demee ba am doole fenn nag jeex na gis nga Gàmbi gii li fi xewagul ni fan yi rek gis nga fexe nañ ba param doole ci yóbbu mbir mi ci beneen niveau boo xamante ni yëggu foon ngir bëgg a natt seen doole ngir bëgg a wane seen doole saa bu ñu amul doole nag moom dañuy maslaa rek saa suñu amul doole dañuy maslaa waaye wallahi azim bis bu ñu amee doole danañ def loo xamante ni fii baax na ñu ngi leen di xool rek ñuy def li ñuy def aco yow kay ñëw nga ci dëkk bi yow gëm nga li nga gëm yow kii gëmul li nga gëm yow kay nekkal ci li nga nekk rek mooy mu nekk ci li mu nekk waaye faw di ma fekk ci li ma ne baa ma faat la baa ma rey la loolu yàlla waxu ko fenn yàlla dane fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur kum neex gëmal kum neex weddil conséquence bi nag ëllëg yowmal xiyaam loolu suñ borom moo ko lijjanti waaw suñ borom moo ko lijjanti buñ demee ba ne la yow diine sax ñu ne la diine ak maanaam tariixa ak islam bokkuñu xoolal kooku léegi maanaam ñu ne la yow borom xam nga taxaw di wax lu mel noonu léegi yaa ngi lëndal xelu ñoo xam ne xamuñu dara nga xam ñoom li ñuy def nii baax na képp koo xamante ni jël nga sa doom dugal ko ci daara de ko surveiller képp koo xamante ni yaa ngi ci Europe nga xam dañ fay fees dell maanaam na ngay suufee si say doom na nga leen di xool bu baax fi ñuy jàngee ak ban idéologie la ñuy dugal seen xel yi ndax bis bu idéologie bi demee ba màgg ba dëgër ci ñoom balaa ñëw tàmbale ci kenn yow mii la ñuy tàmbale yow mii bàyyi wala yow mii yaayam ci yow la ñuy tàmbale jëm ci seen i mbokk nag jëmale ko feneen waaw balaa ñoo dem fenn moom foofu la ñuy tàmbale woon te yow sonn nga ci njàngam lu ne defal nga ko kaye jënd nga téere jënd nga fay nga école lu ne dugg nga ci ngir bëgg mu xam ndekete tourné nañ bopp bi lavage nañ cerveau bi dugal ci leneen waaw kon nit ki boo yoree sa doom buy jàng da nga koy bàyyi xel li muy jàng di ko surveiller di xam kii lan lañ koy jàngal mooy lan jëlal sa doom nga jox ko ñi nga xamante ni amuñu benn problème ak benn nit yàlla amuñu benn problème ak kenn bëgg nañ ñëpp yaakaar nañ ñëpp xam nañ ne yàlla dafa yaatu yàlla mooy alwaasiyon ñëpp xaj nañ ci yow nga bëggee jël yàlla xatal ko yow jàpp ne kenn waru cee bokk waaw bu ñu waxee ñu ne maanaam ñoom alxuraan ji ñuy jàng dafa neex alxuraan ni ñuy jàng dafa neex loolu mooy waxi la fii nii boo génnee fii gis yéefar yoo xamante ni alxuraan dañ koo xam comme ni ko julli ñi xamee hadis yi dañ koo xam comme ni ko julli ñi xamee loolu mu ngi ci internet bi demal ci débat julli ñi yéefar ñi di nga gis ñoo xam ne ay yéefar la ñu doon hadis boo wax mën nañ laa ki ko solo alxuraan foo ko wax ñu la wax aaya bi mu nekk ak saaroo fa mu nekk
waaw loolu du dara lii dara mooy li nga jàng nga gëm ko di ko jëfee di ko pratiquer waaye jàng téere yu bëri yoo xamante ni kamasali ximeer yaxmil asfaaran rek day mel ni mbaam moo xam daal sëf ay téere te lim sëf xam ko xamul lim yor lu mu doon waaw xam nga ñàkk wërsëg dëgg mooy jàng pare te déggoo li nga jàng mooy li dal wahaabi yu nañu jàng pare ñàkk xam li nga jàng moom mooy lan xam nga yàlla bi yonente bi waxee ne képp koo xam yàlla bëggal na ko aw yiw dana ko déggloo diine waxul dana ko xamal diine dana ko xamal diine dégg fahmu gis nga mooy li am solo mais jàng moom ko ne mën na ko kon nit ñi nañ bàyyi xel te xam ne ñu ngi ci jamono yoo xamante ni gis nga ñii du ñuy maslaal doo ñoo xam dañuy kaf ak ñoom bul seeq ndax ñoom dëgg ñoru leen te bëgguñu ko dégg waaw daxawa boo xamante ni ba nga ko dalay dégg ba léegi mosoo fay gis ab yéefar boo xam ne dañ naan la maanaam dem nañ ci yéefar yi tuubal nañ fa ab yéefar nangam seen mbokki julli rek ci la ñuy nekk di leen kéefarloo waaw di leen yéefarloo rek waaye nag na ngeen xam ne dëkk yi ngeen di taal ba Sénégal gii bala ngeen fi am da ngeen sonn de ndax fii ay maga fi nekk liggéeyal fi yàlla liggéey bu dëgër këñ boo xamante ni caaxaan du ko dindi fii waaw caaxaan du ko dindi te it lépp loo xamante ni seen li ngeen gëm jaral na leen ko ñun suñuy ngëm-ngëm jaral nañu lool waaw suñuy ngëm-ngëm jaral nañu lool ba sax du ko gën a fawxoo du ko gën a dëgër ndax ñun gëm nañ ne ñun ci liñ nekk mooy diine ci liñ nekk mooy dëgg gis nga nag jaam boo ko bëggee pas-pas doo ci dugg mbirum pas-pas kenn waru cee dugg waaw pas-pas waru cee dugg di yéefarloo nit ki waaw kon am na loo xam yow kay gis nga mag ñi biñ fi nekk dañ daan wuute tariix yi kii day bokk ci tariix xaadir kii bokk ci tijaan kii bokk ci murid gis nga kii nekk ci kii laay tiiwul ñëpp nangul nañ seen bopp mais ñoom daal ñu doon benn kii boo xamante ni daal ñoom jàpp nañ ne képp ku bëgg ñoom daal diir waaw di wax yoo xamante ni dara ngir lëntal rek gis nga ñu bëri nag daan nañ ci pièce boobu ndax da ngay gis koo xamante ni ndeysaan day bëgg lu baax lool gis benn waaye boo xam muñ ci koñ bi jëlub kiyam sikkim bu ngande xànq bopp bi ba pare fi ne boole ci sol tubéy ju gàtt boo ñëwee mu ne la gis nga boo waxee mu ne la fu ko yàlla wax loo wax ñee la fu ko yàlla wax mel ni lépp lu nekk ci alxuraan nekku ci xaddis rek du maanaam daal loolu daal du dëgg daal loolu fi ne mooy ñàkk xam-xam waaw loolu mooy ñàkk xam-xam fi mu toll nii waaw kon suuf yi yi ngeen di xas ak di leen wax lu bon xam leen liñ defal yàlla ci kaw suuf day ñoom defal ko yàlla waaye nag képp koo xam lekk nga avance di nga sëgg bëri ñoom dañ leen a financé jox leen ay idéologie waxam faw dinañ ko def saa boo xamante ne mënuñu bomb yi nga xamante ne lañuy taal ci dëkk yi mënuñu ko taal ci sa dëkk dañuy fexe ba jabolosee nit ñi fi mu toll te lii bu njëkk kenn xamu ko woon waaw ñoo fi ñëw dugal fi seen idéologie boobu gis nga Gambie gii rek fi noonu lii doom du tuuti doom rek bëgg nañ fay jaare ku nekk naan waaw Gambie bokkut ak Sénégal waaw def ko ay nag commencé di attaqué ñoo xamante ni da nga leen fekk rek ñu teg seen i xasida waaw kon mbir la moo xamante ni war na si na koo bàyyiwaat xel waaw képp koo xam ne bëgg nga ñàkk sa doom wala mu bëgg mu dugg ci yeneen yi bisimilah dugal ko yi jëlal sa doom rek dugal leen jox leen ko ñoom waaw ndax xale bi nga leen jox ñu dugal ko ci seen daara ji di ko jàngal étape par étape la ñuy jaara moom danañ dem ba rocc ci moom lépp gëmloo ko ne dara du gëm dara te yaa ko ci dugal kon yu mat a bàyyi xel. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.